salaamaaleykum sama gars yi mbaa yow ngeen jàmm barikalla Sangomar dañ doon xaar 2024 bu jeexee ñu am fa 11 millions de barils de pétrole liñ fa am nag ngëneel la ndax am nañ fa lu war a tolloog 17 millions daanaka de barils de pétrole. am na commerçant yu ne woon dañoo bëgg a yokk suukar ndax suukar daa manqué ci réew mi kër gay defar suukar ci Richard Toll nee nañ loolu du dëgg ku bëgg a yokk suukar jubadee la jàpp mbaa nga ñàkk yërëm askan wi waaye ñoom ci seen usine ba rek denc nañ fa lu war a tolloog 60 000 tonnes de suukar yu toog ni régg di xaar waa Sénégal. borom Jakarta yi dañoo mer ndax liñ ne leen faw ngeen am këyit ngir mën a daw dans la légalité ne nañ yooyu ñoom mënuñu ko dañ leen war a jàppale dimbali leen daal indi nañ problème foofa. semence bi yokku na ci Sénégal téeméer boo jël daanaka ñaar fukki yeeg lu topp tuuti ci pourcentage ay chômeur lañ ci dernier trimestre bii ñu génn la ko ANSD ci 2024 bi wax. waaw Ocartis buñ la waxee ñi ñu jàpp ci trafiquant de drogue yi démb yi. da ngay taf sa loxo ci gémmiñ ndakate ñii dañ doon bubboo ay jaayum oto ñii di def yeneen business ndakate ay ngandamal maamu trafiquant de drogue lañ waaw